asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. nu ngi leen di nuyoo ba gën a sell te gën a rafet gën a matale diggante jullit ak moroomu jullitam. guddi gi di mawlidu nabi sallallahu alayhi wa sallam day lu màgg di lu barkeel di lu ñu wormaal di lu fees dell ak njariñ wax nañu ko waxati ko kon dina doy rekk ngir soññe ci baamu tuuti li cheikhuna xaadimu rasul sallallahu alayhi wa sallam wax ci jadbul qulub li allaamil ghuyub ne màggal guddi gi ci nu dëppook sunna day tax a tàbbi aljana day yokki xéewal day tax defu la xisaab ëllëg yowmal xiyaam day tax nga am daraja ju mel ne ku faatu ca xare badar mu ne boo ci defee sa alal donte benn dërëm la di nga mel ne ku teewe woon xareb badar ak xareb xuneyn mu ne ku ko màggal ci di bégale ci joxe aw ñam sunu boroom dina la bégal te doo dajeeg lor yowmal qiyaam sëriñ bi sant nanu nu wormaal guddi gi te màggal ko mooy li mu wax faxtariman wa azimi ci baytu fa man yuazim mawlida nabiyina baabil huda fala yuxaasabu gada faxtariman wa azimi kon nun danoo am ndigalal wormaal guddi gi te màggal ko bu ñu ci def yenn caaxaan nanu ci fanaane salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam ak tagg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci qasaidi cheikhina alxadim yii ak jàng alquranul karim nañu ci moytoo def dara luy neenal wala muy gàkkal sunu liggéeyal ko moom sallallahu alayhi wa sallam. mbokk yi nit ñi réer nañ lool xamuñu fu ñuy teg seen tànk ñi bëgg lu baax jaaxle nañ lool te tiit ci fi mbir yi jëm jafe-jafe yi am ci jamono ji yépp da ngay gis ne xër ci àdduna ak alali àdduna ak daraje àdduna moo ko sabab nag lu yàq ñoo ko yàq lu doxut ñoo ko taxawal bu ngeen seetloo da ngeen gis ne am na ñu bëgg àdduna lool bay xañ seeni moroom seen àdduna am na ñu bëgg daraja lool bay nangu cëri jàmbur di toroxal seeni nawle am na ñu bëgg alal lool bay bóof ci moomeelu jàmbur ak di rotali bakkan mbokk yi nit ñi alal jaral na leen lu ne loo jàpp ni nit ki war na koo seexloo def wala mu war koo jommale boppam wala mu war caa seet yàlla ñi ngi koy def ngir lu ñu cee amee cis alal koo ci jox alal mu defal la sa bëgg ba tax na jàpp nañ ne alal mooy caabi buntu yépp boo ko amee mu xàllal la yoon yépp yaay faju sa njabootay jàng ñooy faju koo joteel yaay am dëgg yow la ñuy jiital boo xameek boo xamul moo taxit ñépp a ngi ci rey seen bopp ngir bari le ko seen yoon nekkut ci amin wi tax na ba tey kenn tànnatut métier ngir passion maanaam ngir bëgg goo bëgg métier ma waaye ngir am koom ba tax na ku ko ca fekk moom ma tànn métier moomee jox ko alal defloo ko ca sofaan mu def ko ndax bu fekkoon dafa bëgg métier ma du nangu dara lu koy gàkkal boo seetloo loolu sax dafa mel ne dafa law ba ci xale yi ndax léegi élèves yu bari dañuy am jafe-jafe tànn lu ñu war a def bu ñu amee seen baccalauréat nga xam ne dañuy lijjanti ban domaine moo ëpp débouché waaye du ñu ko aj ci jàng loo xam ne dañu ko yàgg bëgg def ko seen ambition maanaam seen mébét moo tax jàngatuñ ngir xam-xam waaye ngir alal moo taxit ku ci as alal kar nga dagg sa njàng xerum nit ñi ci alal foo ko natt wees na ko moom la ñuy jiital ci lépp tax na ñu ñàkk ñi di gën a sonn bay nangu ñu leen di def loolu jaaduwul
ngir lu ñu cay mose ci alal tax na as gor mujj di ko ñàkk fayda di def yu ñàkk solo ci ginnaaw borom alal tax na kilifa wàccu àndam di def luñ ko foogewut di génne fuñ ko xaarewut tax na ay bokk di noonoo ay xarit di dogoo ab ànd di teqalikoo tax na koo jiital mu war la koo dénk mu ayibal tax na koy def loo dara mu di ca séenu dara donte sa xàq la ci mu defal la ko sax lu mel ne ci barabu liggéeyukaay yi dafa am benn boroom xam-xam di journaliste américain di écrivain maanaam di bindkatu téere di ko xereñ ci càmbar ak settantal politique gu Amérique ak Moyen-Orient maanaam di analyste de la politique américaine et du Moyen-Orient ñu di ko wax Chris Hedges. Chris moomu dafa wax ne we now live in a nation where doctors destroy health, lawyers destroy justice, universities destroy knowledge, governments destroy freedom, the press destroy information, religion destroys morals, and our banks destroy the economy. mu ne dañuy dund ci réew moo xam ne ñiy yëngu ci wàllum aj ñi ngi yàq wér-gu-yaramu nit ñi ñiy yëngu ci wàllum atte ñi ngi yàq atte ci yoonu dëgg université yi maanaam daara yu kawe yi ñi ngi yàq xam-xam gouvernement yi maanaam nguur yi ñi ngi yàq liberté ñiy yëngu ci wàllum tas xibaar ñi ngi yàq xibaar yi diine mi ngi yàq jikko yi banque yi ñi ngi yàq koom-koom mi ci sunu déggin domaine yooyu mu wax yépp nag benn bu ci nekk dafa am ay charte ak i doxalin yu war ci liggéey ba nga xam ne ku ko respecté rek dara du yàqu moom la ñuy woowee déontologie professionnelle ñu dégg ci kon ne ñenn ci ñi ŋànk liggéey yooyu ñoo dëppoowut ak la war ca liggéey ba ci sababu bëgg àdduna ak daraje àdduna ak alali àdduna nit ñi wërmaalatuñ doomu aadama wërmaalatuñ ay xàqam bopp sa bopp la ñuy dund léegi kenn faalewut moroomam bu dee xiif bu dee mar bu dee dee duñu ko yëgal sax seen yaram ak nite ci boppam moo jeex ci nit ñi moo tax lu ne àttan nañ koo def ngir seen aajooy bopp rekk faju duñ xool sax ñi ci des seetu ni li yàlla bëgg ak li mu bañ xalaatuñ dee xalaatuñ bàmmeel xalaatuñ yawmal qiyaam xalaatuñ sawara xalaatuñ gàttaayu àdduna moo ne de yu mat a bàyyi xel ngi noonu ci lépp lu ñuy def ak lu ñuy wax ak fu ñu mën a nekk ak ku ñu mën a nekkal bokk yi àdduna lu gàtt la moo tax képp ku lu baax ñor jaaxle nga ci jamono ji bokki jullit yi nañu xam ne àdduna du kër guy sax te jeex na ba noppi innama hadihi alxayatu dunya mataaun wa inna al axirata hiya daarul qaraar kon dara jëru fi yenn yi képp ku bëgg a dund bànneexu àdduna di yaakaar bu alaxira yaa ngi nax sa bopp àdduna su neex ak alaxira bu neex du daje ci kenn sallallahu alayhi wa sallam a ko wax xulwatu dunya murratul axira wa murratu dunya xulwatul axira bànneexu àdduna mooy naqaru alaxira naqaru àdduna nag mooy bànneexu alaxira danoo sàkk ci dëgg maanaam dafa am jublu ci lim nu sàkk te mooy nu jaamu ko rek wa ma xalaqtul jinna wal insa illa li yabudun kon lum def ci noonu baa mu may nu ko ci xéewal ngir nu jaamoo ko la muy sunu kattan di sunum xel di sunu xam-xam di sunu wërsëg di sunu dund gi yii yépp nag ndénkaan rekk la te ëllëg yowmal qiyaam faw mu càmbar lenn lu ne ci yooyu ndax li tax mu joxoon la ko def nga ko ca sallallahu alayhi wa sallam a ko wax laa tazulu qadama abdin yowma alqiyamati xata yusala an umrihi fi ma afnaahu wa an ilmihi fi ma faala wa an maalihi min ayna iktasabahu wa fi ma anfaqahu wa an jismihi fi ma ablaahu nee na bu yowmal qiyaame jaam bu ne def na ko laaj dundam gi ci lan la ko sànq xam-xamam bi ci lan la ko def alalam ji nu mu ko amee ak ci lan la ko dépensé jëmmam ji ci lan la ko màggatale kon bokki jullit yi bokki taalibe
nanu nekk ci li ñu fi indi te bàyyi caaxaan yi. ku nekk ci li ko neex jàpp ne du mujj fenn mi ngi nax boppam te bu ab àppam accès dina ko rëccu te kenn du ko may beneen occasion bu mu dabaatale li ko rëcc. ida jaa ajaluhum la yastaxiruuna saatan wala yastaqdimuun fala taxurannakum alxayaatu dunia wala yaxurannakum billahi alxarur. kon bu leen àdduna wor akub taaram ak i bànneexam. nanu jaamu yàlla jéem a sax ci lim ñu digal di moytu lim nu tere suñ kemt lay kattan. ku ko ci defut koo mën a doon ak daraja joo mën a am bés dina ñëw di nga ko rëccu lool te kala ci dugaloon ngay gën a bañ. te ñu gëm yàlla te doyloo ko ñu nangub dogalam te gërëm lim ñu séddee tey bañ a jàmbat. yàlla noppi na ci wërsëg yi kenn mënta am lu ko yàlla séddewul ak pexe yum mën a tëral nag. kenn nit mënulaa xañ lu yàlla bind ne di nga ci jot ak nu doole kaw kooka mën a toll mënu cee fanq lu toll ne fepp suuf. wa ma min dabbatin fi l ardi illa ala allahi risquha wa yaalamu mustaqarraha wa mustawdaaha kullun fi kitaabin mubin. luy dox ci kaw suuf rek yàlla nee na moo ko warlul wërsëgam te yàlla lu ko war dina ko def. kon lu fi jar xiiroo bi ak ŋaayo bi ci alali àdduna lu fi jar noonoo gi ak lorante gi ci alalu àdduna lu fi jar defal noonu lislaam bi ak bëggam ci alalu àdduna lu fi jar tuur deret ak rotal bakkan ci alalu àdduna dara jëru ko fi. àdduna ak li ci biiram jërut xuri doomu aadama. boo dëkkee woon jaamu yàlla doo dugg mukk aljana dafa yow xàq joo amee sa moroomum jaam. nañu bàyyi yàlla li ko war nañu bàyyee yàlla li ko war muy sunu wërsëg yi te nekk ci li ñu war muy jaamu ko ndax kenn duñu ko defal. yow liggéeykat bi ak liggéey bu mu mën a doon na nga seet yàlla ci sab liggéey. bu la alali àdduna taxa wuruc bu mu la taxa defub sofaan bu mu la taxa wax lu du dëgg. ku la ko mën a defloo di nga ko réccu fu mu dut fekkee dinañ la duma fu mu ko dut yëgee muy sa bàmmeel. kon bu la alali àdduna jaral ngay luubal bu mu la jaral wor bu mu la jaral lor kenn. jubalal maandul yamaleel te aar liñ la dénk. ñi la jiital buñ la gën a gore. jiital gi rekk doy nam koom jiital gi rekk doy na sag. kon doylul te sagal leen ci bëti ñeneen ñi. mbokk yi dara àdduna wéyut ak lu mu neex neex kon nañu njëkkante ci ngëneeli alaaxira yi ndax alaaxira mooy këru dëgg gi tey sax ba faw. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.